asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi safoo di seetaan Al Amine TV ñu amaan mbégte ak contentement ñëw fi nee naa la digga bor te ñun ñoo leen ko digoon muy lan émission bu bees tàq di pencum soppee Seydina Mouhamed yi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee damay nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay di sàkk si ñoom ñaan te di leen ñaanal yàlla oyofal yéen bi nga xam ne moom la yenu bu ko defee émission bi nag maa ngi ci ànd ak sama naataango bi nga xam ne moo di Assane maa ngi lay nuyu. soxna Sakho maa ngi lay fay di la nuyu tamit bu baax a baax waaye nag di nuyu waa Al Amine TV waaye nag di nuyu soppey Seydina Mouhamed yëpp di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir suuf yàlla yërëm leen jéggal leen xare leen aljana si barke Seydina Mouhamed waaye nag di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu jóg jox seen soxla si barke Seydina Mouhamed waaye nag su ma ko jógee damay ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir prison yi caabi féetale ginnaaw yàlla leen fa yàlla génnee ngir Seydina Mouhamed la leen fa dugal bañ leen faa delloo si barke Rasulullahi waaye nag su ma ko jógee damay dem ba extérieur suñu mbokk yi nga xam soxna Sakho kàddu gaa ne waa Assane kon ma jaajëfal la di la fay nuyu bu baax a baax ni nga nuyoo ni nga dugg see am na solo te yaakaar naa nag émission bi yaakaar naa du yomb ndax xeebuñu kenn ci bi yéebuñu kenn te incha allah ñëpp la ñu dugg moo xam képp koo xam ne da ngay tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo xam murid nga tijaan xaadar wala laayeen ñaseen ak ñëpp daal képp koo xam ne si rek yaa ngi safoo yonente bi rek yaa ngi ci biir émission bi yaakaar naa nag Assane tey thème bu ama am solo laa bëgg ñu waxtaane ko muy dem ci biir émission li nga xam ne waa soxna Sakho Diop thème bi ñu war a waxtaane tey mooy ban thème bi nag laataa ñu ciy xuus dañuy da ànd ak waa Rési ñu may ñu benn clip ñu bëggale ko ñi nga xam ne ñoo di soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi lay ajabal man yéemuna ci bi la yoon bër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu waaw ajabal man yéemuna ci bi la yoon bër mi dul daanu mooy Lamin mi tambale tagg yoon leeru yàlla moo di Lamin mi ñu woo ajaban man yéemoon naa ci bi la yoon ba di dool deeru mooy Lamin mi ñu woo lanu sant yàlla moom mi ñu tànnal ngeen ji yoon boole ñook moom mu di Lamin mi ñu woo ajaban man yéemoon bilaay mbaa mi dool deeru mooy Lamin mi waaw saqalay ne farixay ne kaw nay ne macha allah soxna Sakho Diop Kabir Sène gis nga seetaan nañu clip bi wax na si yonent bi lu am solo macha allah thème bi moom dafa mel ne wax na boppam soxna Sakho waa Assane thème bi wane na boppam ndax yaakaar naa kii di Kabir Sène li ñu ciy wax kenn du ko naataable ndax tagg na si ki nga xam ne moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam thème bi nag man su ma ko doon développé tey dama koy daal di jox rek li nga xam ne moo di jàmm ndax jàmm dafa neex te réew mënut a dem te amul jàmm kër tamit mënut a dem te amul jàmm te yaakaar naa li ci biir kër yi rek mooy daal di nekk jàmm ba tax na ñu daal di mën a former li nga xam ne moo di réew Assane Thiam waaw soxna Sakho Diop yàlla suñu borom moom si boppam moo ñu njëkk may jàmm ndax may jàmm gi ñu yàlla may jàmm mooy Seydina Mouhamed la ñu réserver muy jàmm si ñun kon wax dëgg yàlla soxna Sakho lii bés bu ñu ko waxtaanee rek macha allah ndax jàmm bi moo si la Serigne Touba ñëw jàmm si la Seydil Hadji Malick ñëw jàmm si la Maulana Cheikh Ibrahima ñëw waaye jàmm si la Seydina Limamou alayhi salaam ñëw kon yàlla na salaam yaatu soxna Sakho yàlla na salaam yaatu yaakaar naa Assane comme ni ñu ko waxee rek yàlla moo ñu jox kar bi nga xam ne moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar naa nee naa ñun waa Sénégal ñun la ko suñu borom defal ndax boo xoolee ulama yi nga xam ne ñoo tëdd ci fii ci nim réew yaakaar naa Sénégal kon jàmm rek moo fi xaj leneen xaju fa lu dul jàmm kon bu ko defee ma ngi leen di fàttali ba tey ne leen yéen ngi ci émission bi nga xam ne moo di soppay pencum soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne dangaa bëgg dugg ci émission bi saafoon teeg ñun daal di bëggal say soppe wala nga wax clip bi la neex rek da ngay daal di dugg ci biir émission bi daal di def 77 922 18 38 nga daal di jàllale ña la neex nee naa la daal di ñaan clip ba nga neex nga la koy may ci li nga xam ne moo di pencum soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag soxna Sakho damay dem ba jàmm gën fekk fa Mortala Sow di ko may nga xam ne kooku moom loo ko wax si Seydina Muhammad rek nangu na waaye tamit loo ko wax si Seydou Maodo si Abdoulaye bëgg na kooku dama koy may bu baax a baax a baax dëgg
dul neex fa laay jaar daa dem si sama dëkk bi nga xam ne moo di Pétawa rek fa laa fekk baax may ko sama yaay sama bàjjen Kéré Ndiaye nga xam ne moom mooy sama yaay nee naa may ko xarit mi nga xamante ni soppay Cheikh la nee naa la Assane Thiam daal di ko may ki nga xamante ne tamit moo di Baye Missa Fall nee naa la kooku mooy sama ménageur ndax day sonn ci man muy taalibe Serigne Saliou borom xel comme jàkk borom jokk borom juró Assane émission bi tey yaakaar naa dafa nar a ala daw me waaw soxna sax jàmm gi ma gën a neex nag si jàmm yi mooy jàmm si diine ji ndax jàmm si diine ji moom la ñëpp di defaroo àdduna wër nga képp ba kii dund fii si àdduna sax te demaguñu àllaaxira sax incha allah jàmm mooy diine si ngay defaroo ba tax na soxna sax damay bàyyi rek nga développé jàmm ji nee naa la jàmm jooju moo tax ki nga xam ne moo di yonent bi ni ma la ko waxee woon si njëlbeen gi rek yàlla jox ñu ko mu nekk suñu cadeau ba tax na moom ngi nekkoon si ay jamonoom ñi nga xamante ne bokkuñu sax diine waaye gis nga aaya ba ko yàlla wàcce ba cool yi bare mu ne ko làkkum diinakum wàjja diine nga xam ne kon jàmm rek si la lépp xaj ndax ku nekk mën ngaa nekk si li nga nekk te terewut nga am ak nga seqal jàmm teewul ku nekk dox na nga war ndeysaan soxna sax dama si nuyu sama yaay bu baax a baax ndax daan na ma woo su ma masaan toog moom mu ni ma yàlla su fekkoon dafa ni làkkum tariqakum wala tariqa kon Serigne Touba la yem si tariqam Seydina Hadji Malick yem si tariqam waaye dafa ni làkkum diinukum wala diine kon mi ngi firndeel ni diine ji yëpp benn la te ñëpp benn xalifa rek la ñu am muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa la ñu bokk teen ñooy laxasoo ay got Assane Thiam te nee naa la nee nañ la ñaari kuy duñ bokk mbalka moo tax rek ku nekk daal di jël sa yoon rek di bay te ñëpp yonent bi lañu am mais laata loolu am na ku nekk si ñëpp dañ koy jël mbokk bi si dégg bi salaamaaleykum sa tur ak sa sant ak fan ngay wootee waaw man la Mbaye maa ngi wootee jàmm gën maa ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax vraiment émission bi nice na trop parce que soppey Seydina Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla bu ñu utalee émission yu mel ni dañ ciy kontaan waaw man naka maa ngi ñaan Akassa Samb waaw Akassa Samb maa leen di ñaanal jàmm bu baax kooku de soxna sax sama xarit la Mbaye nekkee fële sa Thiaroye jàmm gën di soppee Serigne Mame Cheikh Fall bu baax a baax di Serigne Modou Moustapha Fall Serigne Modou Amita Fall ki nga xam ne si la sukk jébalu muy Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waay damay bàyyi nga wax ak moom bu ko defee Mbaye kon ñu nuyu la ziara rek bu baax a baax comme ni ko Assane waxee di la wax ne taalibe Cheikh Rafal boobu ñu ngi lay ñaanal di la wax ne ki kër diine yi ñu rek la ndax boo seetoo pénc yi li neneen la péncu Seydina Muhammad la kon yaakaar naa amul murid Tijaan Xaadir laa yem Allah bil Mustafa sindi bi Allah wa bi khalilika Ibrahima ya Allah wa bi kalimika Musa صالح خدير وبشحيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود ذي عيسى لوط يا الله ويوسف وبساق وخيرهما من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ترى ثم سبتهم جبريل ثم ميكائيل يا الله gis nga soxna sax noonu rek la fay demee ki nga xam ne mooy suñu wëllëg di Mbaye nekk fële sa Thiaroye ñaanoon Akassa Samb ñu may ko waaye nag Akassa Samb bi ñu ngi koy bégalee képp ku nga xam ne soppay Seydina Muhammad nga waaye nag di ko bégalee képp ki nga xam ne soppay Serigne Touba Khadim Rasoul nga di ko may nag waa Thiaroye ñoom ñëpp di ko si boole waaye fa laa jaare nuyu ki nga xam ne moo di soxnaam di mama mu baax mu yaru mi nga xam ne mama neex ci yam dama ko nuyu bu baax a baax di dem ba Kër Masaatim di nuyu ki nga xam ne moo di Mame Fama Ndiaye sama mag bopp nee naa ko yow moom yaay sama idole waaye nag Assane laata loolu dañu laa dellu si li nga xam ne moo di thème bi dëgg-dëgg muy jàmm ndax yaakaar naa ne réew mu da dem ba tey sans jàmm waaw soxna Sakho Diop comme ni nga ko waxee léegi rek réew mënta dem sans jàmm ndax jàmm moom si la lépp xaj ku am jàmm am nga lépp waaye ku ñàkk jàmm amoo dara te wax dëgg yàlla nit yor na ay millions wala ay milliards te amul jàmm nit yor fukki dërëm am jàmm du doy kon wax dëgg yàlla jàmm moom lu ko nit jëndee rek jar na ko kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm ci mim réew di ko sàkk bu baax a baax ndax lii rek la citoyen di gën réewam jàmm moo gën lulul moom kon yàlla na jàmm yàlla soxna sax allahumma amiin jàmm ji nag yaakaar naa Assane jàmm ci kër yi lay commencé ndax nee naa la kër yi di nekk ci kër yi mooy génn ba développé nekk doon mouvement bu nga ne nekk li nga xam ne moo di réew ndax yaakaar naa bu kër yi bëriwul woon réew du mën a formé woo ndax dem na ci ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo di famille
xam nga ñu bokkutu fu ñu yaroo moom pour ñu dëkk day daal di metti mais dañuy daal di tàppe xol rek ni ko maa Abdou Aziz Dabakh waxee woon pour mën a doxal jàmm ci biir kër yi ndax nit a ngi ñëw di sëy si kër war a joxe bon exemple ndax xale yi mais da ngay gis muy wax loo xam ne si te xale moom nee nañ day copier te day capter nekk ci xel mi rek moom lay daal di màggaale da ngay si mag def loo xam ne si ëllëg xale doo ko def bu bëgg ko jubanti fekk ne yootee yow doo bàyyi xel ne yow yaa ko defoon ndax xale day daal di nekk loo xam ne si moom ba tax na soxna Sakho damay wax rek ni nañu yaraat xale yi bu baax a baax tamit ñu gis ni suñu xalifa bi def na liggéey bu am solo am ngi amoon fële moom tuddee ko Serigne Mountakha tamit wax dëgg yàlla liggéey si liggéey bu am solo macha allah dem dugg si kër cheikh yi ki nga xam ne cheikhu Serigne Touba yi ak doomu soxna yi woo leen ñoom ñëpp ñu def délégation bu rëy a rëy ñëw si Jaksaaw mooy diggante Serigne Mbaye si Mansour ak sëñ Mountakha bu sëñ Bassirou wax dëgg yàlla na salaam yàgg ndax jàmm rek moom mooy liy dëgg daal su amul dara du sotti wax dëgg yàlla kon ñu ngi siy profité bu baax a baax di si nuyu soxna Asi Mbaye bu baax waaye nag di si nuyu sama sot boobu soxna Umu Mbaye bu baax a baax waaye nag di si nuyu tamit soxna Yacine bu baax a baax ak Ndeye Yacine ñoom ñëpp maa ngi leen koy nuyu dina ko may bu baax a baax yàlla na salaam yàgg daal waa Assane doguma la ndax ki nga xam ne moo di sëñ Sidi Ahmed bu ma Abdou Aziz Dabakh da yaakaar naa dafa delloo buum ca boy ba ndax kii nga xam ne moo di waajuram di ma Abdou Aziz Dabakh kooku dafa baax ba nga xam ne dinaan ko Dabakh ndax li nga xam ne moom la sëñ Sidi Ahmed def ci gàmmu Jaksaaw bi passé mu duppee ki nga xam ne moo di sëñ Mountakha Mbacké li nga xam ne moo di gàmm gi maam Dabakh yaakaar naa mi ngi ko defoon ci jamonoy sëñ Fallou daal koy tollante waat ci jamonoy Serigne Saliou kon yaakaar naa Dabakh kon dara ñëru ko lu du tàppe xol yi ndax loolu rek moo ko ñoroon Sénégal jëm ca kanam ak jàmm ak salaam waaye nag ci jaamu jooju si lay appui rek daal doxantu ba fii nga xam ne moo di Rufisque daal di koy may Khadija Seck doomu Cheikh Tidiane Al Maktoum nga xam ne moom si jaamu rek lay dox daal di doxantu ba Medina Grand Médine du moins daal di koy may ki nga xamante ne moo di Fatou Taw Pape Mali waaye fa lay jaar ñi nga xamante ne ñoom tamit sans ñoom ñun duñ tëdd ci jàmm ak salaam muy ñan suñu homme de tenue yi nga xam ne ñoom dañ leen di jaajëfal di leen gën a yokk courage rek di leen ñaanal jàmm ndax ñoom daal yàlla seen jàmm yaa ngi daal allahumma min waaw balaa ñu dem nag fa lay jaar di ko may sama xarit Pa Yoro Ba di ko may tamit sama tailleur bu mag boobu nga xam ne moo nekk fële si jàmm gën di Matar Koli waaye nag damay dem Baro Sénégal génn Dakar dem Baro Sénégal fekk ko sama yaay di ko may ko tamit sama seex ndoo bopp muy Ousseynou maa la koy may bu baax a baax kan ban clip lañ jëm nag muy xanaa dañ fay daal di jaara rek daal di dem Brise rek daal di may clip bi nga xam ne dafa ñëw rek waxum defu dara ñëw ba ci sax bis ñu yëkkati na ni Allahu akbar fa shamsu wal qamaru moo tax ñun génération bi fekk mu jamono Serigne Babacar keroog bu ñëwoon ca àddina Serigne Abdou Dia di nga xam ni Serigne Abdou mooy Serigne Babacar fa Serigne Babacar si faatoo fa la faatoo foofu la ko sangee nañu jaarale Serigne Babacar keroog nan la ñu jaarale al amin keroog ba ñu wàccee Baye Abdou Kaw baax ñu ngi jàpp ànd ñaan danga naan gannaaw bi nga xamee ne seetaan nañ ki nga xamante ni moo di Pape Matar Ndiaye seet na mi tagge yonent bi mu koy def voix bu neex a neex macha allah maîtriser li muy def fi jaaroon di ko ñaan di kan papa si nga xam ne mu ngi bokk groupe soppe Pape Matar Ndiaye ñu nekk ñu am jomb ay xale yu xam ne si dara ñu lu dul yonent bi salaa salaam waaw gis nga soxna Sakho tana bi xoj nañu parce que di duuf lépp xaju si ci ñi dañ koy def ay dogal rek ba beneen si bigal tamit soppay Seydina Mouhamed yëpp lépp loo xam ne def nañ ko fi rek yéen soppay Seydina Mouhamed yi yéen a ko moom di joxante yéen rendez-vous ba beneen numéro incha allah. waaw xanaa Assane ma di la jaajëfal yi mi nga xam ne yow laa feegaloon ci lii nga xamante ne moo di liggéey bu sell bu taar bi ñu doon def fa laay jaar tamit daal di nuyu ñi nga xam ne ñoo safu woon lii di émission bi ñu soppay Seydina Mouhamed yi waaye laataa loolu damay daal di ziar ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu technique beeg sama cameraman yi ñaaw yi nga xam ne duñ sonn duñ taay yi di leen jox di dajee beneen numéro incha allah.